délégué gannaaw mbir mi nga xamante ni moom moo fa daal di xew démb ndax mën nga ñëwalaatal ci mbir mi exactement rek naka la demee. waaw mbir mi moom fii la xewe fii laa nekkoon ci kër gi ma dégg wax bi ma dem ba foofu seen tuyau bi ci kaw dafa fàtte woon douche yi mënul dem ñaari fan yi yëpp seen ndox mi day wàcc waaye mënul dem ñun woo plomb bi pour mu déboucher bu mu ñëwee nag jël weñam di déboucher affaire bi dugal ci tuyau bi mu déboucher rek benn mbir wadd bu mu lonkalee weñ bi xam naa li ma yaakaaroon loolu liir la xam naa mun na am àndandoo bi mu lonk ko mu wàcc liir bi wàcc ci mu wàccee rek yem ci kii regard bu ci suuf jéemul dugg ci foos bi foofu la waddee moom bu gisee rek mu tiit lamas ko nag yóbbu ko ci biti ñun ñëpp ñu tiim ko waaw noonu la demee de waaye ci kaw moom la jóge waaw ci kaw la jóge wadd waaw ci tiwo yi la jaar ci yow duus yi foofu la jaar moom noonu la demee waaw. d'accord benn xale la boo xamante ne dañ ko jël ko dugal ko foofu ndax jot nga ko gis. waaw gis naa ko waaw liir bi magul noonu dafa ndaw waaye mën na am na tànk am na lépp lii lu mu waroon am yëpp lépp am na ko waaye dafa ndaw ko dafa tuuti waaw mun naa mu def leneen rek mu génne ko waaye noonu la demee. dañu faral di dégg ci information yi ñu ne ñaari bébé la boo xamante ni dañ ko fa dugal ndax ñaar la wala kenn rek la. ah man li ma gis moom kenn laa gis waaye leneen li damaa xamul weñ bi moom lu mu dugaloon weñ bi yàqu ko leneen bi dafa yàqu doo xam affaire bi lu mu demee noonu mun na am àndandoo xam liir day am àndandoo mun na am lu mu lonk noonu àndandoo bi la ko mun na am liir la liiruñu waaye beneen bi moom dafa leer nañ liir la ko waaw noonu la demee. ndax bi nga gisee liir bi mën nga xam à peu près ñaata jour la am ci li nga xamante ni moo di ci foos boobu wala. léegi mënuma xam ñaari fan waaye du yàgg xam nga su yàggee ci tuyau yi rek day yàqu waaw liir dafa tàng jir su yàggee ci diggante kii bi rek du yàgg waaye bu liir bi yàqul deful dara beneen bi weñ bi moo ko yàqu waaye beneen bi leneen li weñ bi moo ko yàqu waaye beneen bi yàqul dara lu tax yàqul nag moom naa ñàkk yàgg damaa xamul ñaata fan lay def waaye xaw ma ko waaye yàggul noonu. ñi dëkk ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër googu ñoom ñoo moom kër gi wala ñoom ay locataire lañu rek. ay locataire lañu moomuñu kër gi ñoom ñëpp dañuy luwe ci kaw ba ci suuf dañuy luwe borom kër gi dëkku ci ko ay locataire léegi lañu luwe ci kaw wala loolu tax mu xam leen sax neexul ko waaw cité bi lu mu bindoon noonu ñu si gën a bari ay locataire lañu ko waaw pour nga xam leen bu baax nekkul ak comme yeneen cité yeneen kii quartier yi. borom kër yi ñoom moom seen kër ñoom ñëpp xamante nañu waaye fii moom nit mën na dëkk fi 3 mois dem ñeneen ñoo 6 mois dem pour nga gis ko yàgg fi yàgg bariwul ko di si gën a bari kat ay locataire lañ waaw. d'accord mbir mi bi démb à peu près yan heure la am. 3 heures boor 3 heures la xew 3 heures ci ngoon la xew loolu la xew waaw ñuy déggee rek wow ñun man ma dem boo kii commissariat bi woo police bi ak sappoor ñu ñëw sappoor ñoom ñoo def seen liggéey ñu ngi ci seen liggéey nag ba léegi nag dégguñu dara waaw ñu ngi ci def seen liggéey buubu nañu kër gi yóbbu la maa xamul nag lan moo ci topp waaw am na enquête bi moom warul jafe su fekkee kii na war na leer ko comme nekkul liir bu ñu xam ne ñu ko jëlee feneen sànni ko moom boobu mu neexul gis waaye ku jóge tiwo waat ko moom war na ne xam loolu la. ci kër gi jotu leen kenn koo xamante ni def fi nekkoon en état de grossesse wala. déedéet man xaw ma ñu nekk ci kaw am na appartement yi léegi loo ñu bindoo chambre salon ba studio ñeneen ñi xëy suba teel la ñuy xëy guddi la ñuy ñëw pour nga xam leen dafa jafe man xaw ma kenn ñu dëkk ci kaw ñu dëkk suuf laa xam waaye dëkk ci kaw moom dem xaw ma leen bu baax a baax. waaw noonu la demee. ndax mbir yu mel nii dafiy faral di am wala mu ngi fii soog a xew. waaw mosul am fii mu ngi soog a xew bi yoon mu ngi soog a xew fii mu dëkkee fii ba léegi mosuma dégg lu mel nii mu ngi soog a xew waaw cité bi cité bu calme la cité bu jàmm la ko xale yu jigéen yi rek lu ñu mel léegi dafa doy waar rek man sama wàllu bopp sax guddi gi dama leen dàkk rek ku ma gis fii côté bi koñ bi fu xaw a leen dem tuuti dama leen dàkk rek waaw timis yu jotee rek. dem kii da ngay gis xale yu jigéen ak góor ñu toog
même dëmu rek noonu la da ngay gis barab bi ay fukk kii daa mel na ay kii léeg-léeg ma woo police sama ne ñii dañuy sonal ko ñu jógee côté beneen côté bi ñëw fii asegna bi di feexlu xale yu ndaw ne ko foofu loolu baaxul ko loolu mooy indi lii yëpp. d'accord ndax bi mbir mi xewee démb police jot na jàpp ñenn wala jot na yóbbu ñenn wala ba léegi moom mu ngi def li nga xamante ni moo di liggéeyam. waaw démb moom jàppuñu kenn dégg naa tey moom boobu nañu kër gi yëpp yóbbu leen pour def enquête waaw loolu moo war a am ko waaye kër gi yëpp ñu dëkk ci kër gi yóbbu nañu leen pour xool lu mu demee noonu waaye ba léegi mag dégguñu si dara am naa fii ba ci kanam tuuti dinañ ci dégg dara. d'accord bi jot ngeen a xam ndax góor la wala jigéen la. léeg-léeg nekkul xam ne daa mel ne comme muus noonu la toll dafa ndaw est-ce que su mutee 4 mois 3 mois loolu la yem dafa ndaw dafa xam naa dafa avorté rek nekkul liir normal ko dafa ndaw prématuré. tey gis nañu mbir yu mel nii li nga xamante ni moom lay xew ci réew mi bëri na doom yoo xamante ni da ngay jur daal di sànni bi nga xamante ni moom moo fi xew nag muy jur ba pare dugal ko ci li nga xamante ni moo di ci foos tey lan nga xalaat ne moom moo koy sabab ragal ay responsabilité la wala bañ li nga xamante ni moo di gàcce lan nga xalaat ne loolu moom moo leen di pousser ngir ñu jëf ju ñaaw jooju. waaw mun na am ñaari mun na am waajuram dafa xaw a tàng tuuti mu ragal waajuram maanaam mun na am moom mu nekk xale. xamul xale xamul liir yaayam dugal ko ci loolu yëpp mun na am waaye léegi moom warul am ñoo xam ne bëgg nañu am doom mënuñu am doom ba léegi soo demee ba am lii da ngaa war a nangu da ngaa war a continuer nangu yàlla moo ko weer rek mën na ko lamas yóbbu ko feneen waaye loolu tax xelam ñëw dugal ko ci duus loolu jaaxal nañu sax bariwul waaw bariwul sax def di jërë sànni yóbbu beneen côté kenn xamul sànni ko du kenn du xam waaye ñëw digal ko ci foos bi dara mënul jàll loolu soo ko defee rek yaa feeñal sa bopp loolu la ko waaw warul enquête bi warul yàgg daal warul yàgg waaw dafa nekk yóbbu na leen ñoom ñëpp pour def enquête léegi tey lañu yóbbu dem kii yooyu dara tey si suba lañu leen woo ñoom ñëpp pour ñëw xool leen waaw d'accord tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci ñun mbokku jigéen yi nga xamante ni yenn saa ay tuut tànk la ñuy doon duñu xam lu bari wala ñenn ci suñu ay waajur tey ban message lay doon. waaw xale yi nañu sàmm seen bopp bu baax a baax jigéen mbiram yàggul noonu ko lu lay nax dafa yomb mun na am ñeenti téeméer ñaari téeméer nax la bon na sa vie yëpp moom su juróon sax day am jafe-jafe yor xale bi xale wër gu ko defoon dem na yoonam kenn gisu moom suñuy jàpp moom la ñuy jàpp ana xale góor bi xam nga moom deful loolu boppam am na ku ko def dem na moom ngay lor na boppam suñ ko gisee ñu jàpp ko du ñu jàpp xale bu góor bi te lor na waajuram lor na lépp loolu baaxul na muñ rek jàng mun am xale yi élèves yi léegi dañuy yàkkamti àdduna rek loolu moo indi lii yëpp waaye boo yàkkamtiwul yàlla mun na la jox nekk bu jur bu yàlla sàkk def na ci moom lu bari ñàkk yàkkamti rek jàng tegu ci yoon koo ñëw rek dafa ñëw ay fidra yàlla dafa wax liir bu judd dama koy tegtal fu muy jaar bu mu am yàlla sakkul ku ñàkk tegu ci yoon rek ku tegu ci yoon rek day am ñàkk yàkkamti def ndànk bañ a parax soo parax rek di ngay sang te jigéen kat moo gën a temps moo gën a gàtt fu muy kii dafa gàtt soo sàmmee fu loolu sa bopp rek jàll nga waaye dafa jafe nag jamono bi dafa jafe ci jigéen yi dafa jafe seetaan yi moo bari ko dafa bari yàlla defal lu jàmm rek defal lu mboolum jë jërëjëf